asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne comme ni ngeen ko gisee seen écran yi dama ñëw rek pour si wàllu divorce yi mooy sëy gaaw a tas yi sëy bëri problème yi nga xam ne chaque jour rek ay atelier doon chaque jour jàppal bàyyil waxi sew te nee naa leen àddina moo doy waar parfois da ngay nekk ak ki nga gën a bëgg nit ki su nga koy bëgg jamono ju nga koy bëgg noonu pour takk ko diggante bi day neex parce que yaakaar naa ne ku ñëw ne la dama laa bëgg takk nga nekk sama soxna kooku bañu la kooku ma sa sóor si àddina ma sa ñaan itam pour am ak yow problème jigéen bi itam nangu la ne la pare naa pour sëy ak yow kon kooku pare woon na pour sëy ak yow bëggatoon ñëw fa dafa fekk problème. kon bu dara amee rek xëy na dafa am lu ko andi kenn xamul nag allahu axlam yàlla mun naa def ne mun naa jógee fu ne mun naa nekk pexe nit mun naa nekk itam lu naturel rek wala ngeen topp seen xol waaye lu si mënti am rek ngeen bàyyi xel xale yi nga xam ne ñoo si juddu même bu si xale yu juddu sax ngeen bàyyi xel itam li leen liyee ndax mariage dafa fort dégg nga kon ngeen bàyyi xel moo tax toujours rek ñu leen di jéem a fexe di leen di dimbale si côté boobu. parce que kenn ñaanu ko yàlla ma xam naa ne képp kuy seeg sa jabar wala sa jëkkër ñaanu yàlla di am moom problème ñaanu yàlla di divorcer ak moom parce que ba nga siy dugg xam naa ne amoon yéene bi waaw kon nag incha allah muy suratu yaasin muy yaasin xalbu quran yaasin mooy xolu alquran muy yaasin wal qur'ani hakim innaka la min al mursalina ala siratil mustaqim tanzil azizu rahim li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum qaafiluuna laqad xaqa qawlu ala aksarihim fahum laa yuminuuna ba wa ilayhi turjaun ba mu jeex tàkk foofu miimi lañ soxla miimu yaasin yi nekk si biir yëpp la ñuy jël xaatim bu ñuy wax musallas xaatim di dugg ko si biir miim yëpp mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo siq sëy mun naa nekk ay xarit sax mun naa nekk comme ça nga am problème ak sa patron wala nga am problème ak sa jëkkër sa jabar sa rak sa mag ku mënti doon nga bëgg jàmm am fa coow lu fa am jafe-jafe yi fa am tàngoor bi nekk seen diggante ba nga xam ne mu leen ne si jàmm parfois sax kenn ki day toon waa ma kii pourquoi mënu ma neewoon moom si jàmm di poser question dégg nga loolu nag buñ ko liggéeyee ba pare si sooratu yaasin xam nga yaasin dafa bëri mim yu si nekk yëpp la ñuy jël tëgg ko loolu ay xale safara lañ koy fayee dégg nga ba pare am tam neneen nuñ ko defaatee loolu yëpp dafa xaw a jaxasoo xaw a kii bu ñu leen ko expliqué di ngeen ko mën a comprendre waaye comme li ma leen di faral di wax toujours rek pour dimbalaale suñu bopp ñun tam ndaxte àddina boo si nekkee di dund nga xam ne ëllëg bi mu yàgg-yàgg dafa fiy jógee ñi ngay jëflanteel da nga war a dimbalante ak ñoom ba nga xam ne ëllëg di nga si mën a am yool di nga si mën a am tiyaaba waxuma nag ngeen am problème sol seen dàll sëriñ ngeen dugg fa fu ne ngeen dem fa pasare seen xaalis te du faju da ngeen pare rek jëlee si naqaru xol te léegi da si am ñoo xam ne dañoo taxaw rek uniquement pour ñi am problème yi di ñëw pour ñu mën leen di leen di lekk ngeen bàyyi xel loolu man comme ni ma leen koy waxee toujours rek samay vidéo yi mënuma yàlla mën yàlla mooy mottali ñun lu ñu am xam-xam ak lu ñu mën a xam itam dañoo jël yàlla joxaat ko lenge yëpp dégg nga kon nag ginnaaw booy ñaanee sa loxo da ngay ñaan sa làmmiñ tàll sa loxo di ñaan bul wax ne ñaan bi sotteeku dee ñaan rek waaw képp koo xam ne itam am nga jafe-jafe boobu boo ma wooyee incha allahu rabbi dinaa xool naka laay def ba mën see dimbalante ak yéen sama numéro baa ngi noonu xam ngeen ko ñu ne si jafe-jafe sëy yi ñi bëgg a sëy seen sëy yi mënta fexe ba sotti jafe-jafe yi ne si kër yi jafe-jafe yi ne si diggante yi ngeen woo ma bu ko defee incha allah ñu teg ko si njub teg ko si dëgg teg ko si lu neex yàlla bu ko defee incha allah man dinaa xam naka laay dimbalante ak yéen bu neexee yàlla suñu borom ndaxte loolu mooy suñu cër dimbalante ginnaaw loolu duñ ci lor man duma bëgg a lor kenn duma bëgg tamit kenn lor ma dimbalante teg ko si dëgg teg ko si yoon teg ko si yoon saata mu taqim wax naa leen duma sëriñ képp ku ma woo su ma jotee alhamdulilah baax na parce que parfois mu fekk ma féex ma mën laa décrocher wax naa leen ne leen ku ma woo jotuma na ma yónnee message whatsapp bi tôt ou tard dinaa ko lire te dinaa la tontu ñi ma du tontu wala ñi ma du jëflante rek mooy ñu may waxi caaxaan moom bu leen sax yaakaar ne dinaa la si tontu waxi caaxaan bëgguma ko képp ku may wax fulla ak fayda
dinaa dimbalante ak yéen ba keroog yàlla di leen may ndam incha allah. kon sama numéro ngi noonu, ngeen fexe képp ku ko kii rek ngeen contacté mu ñu seet nag la ñuy def surtout sëy yëngatu yi. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.